وكل ذي عزة فغالبه الله وكل ظالم لا محيص له من الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokku jullit ñi mbokku taalibe yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di ci jiital waa kër Seydina Muhammad ndax kat laqad fuztum bil fadli an kulli fadilin fa ma faatakum ghayra nubuwati min al fadli nga neel ci yéen la yam sawaay ngir yàlla ñun dañoo ragal lii non lii muy dóor nii rek Cheikh Mouhamed Badou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal yàlla jàmm ak sutura yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi di nuyu bu baax Chérif Dia Talib Yo doomu Cheikh Bounane doomu Cheikh Talib Yo doomu Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Badou di nuyu bu baax Chérif Cheybani di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko nit ku baax ku bëri personnalité Chérif Cheybani modèle la référence la ku dal ku bëri xam-xam te diin waaye nag may nuyu bu baax Cheikh Hadrame sama papa sama soppe sama xarit doomu Cheikh na Cheikh Sadbou may nuyu bu baax Cheikh Mouhamed Badou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou kii moom mun maa wax ci moom parce que sama nit la ku ma bëgg la ay dara bi ay dara ay dara bi ay dara di nuyu bu baax Cheikh Hadrame Sadbou Mbacké muridu Cheikh Abdoul Qadir Jilani maa ngi lay ñaanal ay dara li nga bëgg ci diine ji ak tariqa bi yàlla na ko yàlla defal Chérif Limam borom nuuri diin maa ngi lay nuyu mbokk yi man duma yàgg ci micro bi Seydina Muhammad nag laay waxtaane man yonent bi laay waxtaane xam nga lu tax ma koy waxtaane xam nga lu tax may waxtaane Seydina Muhammad maanaam mooy VIP bi kenn koo tudd keneen koo tudd ku dul yonent bi ndax nga sa bopp damay faral di dégg ñu naan diw laay topp waaw damay faral di dégg ñu naan diw laay topp waaye ki jar a topp yàlla wax nañ ko ci alquran muy sayyidil awwalina wal axirin habibi rabbil alamin sayyidina Muhammad kookoo jar a topp boo bëggee yàlla bëgg la topp la da nga topp sayyidina Muhammad qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah boo leen ma bëggee man yonent bi yàlla bëgg leen moom képp la yàlla jox lu mu joxul kenn i'lam anna allaha ta'ala qad khassa nabiyuna muhammadin bi ashya'in lam yu'tiha li nabiyyin qablahu wa ma khussa bi nabiyyin illa wa qad kana sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam misluhu dégg nga loolu fa innahu utiya jawami' al-kalimi wa kana nabiyyan wa adamu bayna ar-ruhi wal jasadi kenn du moom doomu Abdoulaye Abdul Mutalib Hashim Abdul Manaf Xusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib bin Malik Nadar Kinan Xusay Mata Mudrikata Ilyas Maan Nizar Adnan kenn du yonent sa maam daf nu dimbali wallaay moom la ñu jox سرير كل ملك صار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة الحرم. tey nga dégg loo musul dégg
سرير كل ملك سار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة الحرام صلى الله عليه وسلم ممكن سين مام سيدنا محمد موعم mu war a juddu xam nga buur yi toog nañ ci seen kawlal buur yi ñu ngi ci seen kawlal toog maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou maamu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib Bouya doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maamu Cheikh Mouhamed Badou Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maamu Cheikh Naama doomu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib Bouya Seydina Mouhamed war a juddu xoolal sa maam Cheikh Mouhamed Badou buur yàlla ci seen kawlal Cheikh Seybani sama buur yaa ngi ci seen kawlal yonent bi war a dugg ñoom ñëpp seen lan yi wëlbati leen mu nekk ci seen suuf rondal sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbul ka'batil haram moom képp ko am par une nuit de lundi est apparue au monde la pléiade de la droiture, l'étoile du bonheur qui oriente vers le chemin de la réussite quel dirigeant honorable Muhammad moom kese maa ngi naan ko bëgg Seydina Mouhamed dama taxaw ca kaw sa xoolal ñu màggal maamu Cheikh Mouhamed من الحديث محمد وذويه إن الغيام بحبه يرضيه يا عاشقا ذاك الحبيب وحسنه إن مات جسمك فالهوى يحييه جسد تمكن حب أحمد فيه تالله إن الأرض لا تبليه Cheikh Mouhamed Badou Cheikh Seybani Salam Cheikh Hadrami seen maam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yaram bu ko bëgg suuf bi ko lekk Taha est le sauveur du monde, Yassine est l'éclair qui a éclairé et qui continue d'éclairer le monde, que sa lumière soit en nous pour l'éternité, sa lumière jamais estompée de son visage, et l'éclair d'une lumière aussi pure que celle de la pleine lune, Seydina Mouhamed, Chérif l'imam Samam, tu es la lumière des lumières, celle qui éclaire sans barrière, celle qui nous guide tout au long des ténèbres pour nous amener vers l'éternelle lumière, Seydina Mouhamed, Cheikh de Cheikh Saad Bou. Papa dégguma li ngay wax dara jàng yi nag mi ngi soog a commencé dañuy dëggalante rek ci yonent bi kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam safi wala kulli bil khafirada ndeysaan لا يأسى في جميع مقصده التعرف ذاك النبي محمد خاتم الله في نفس سيده وانتهت في دنيا واخرى برزخ مدام ليال الجنة وكل نبي للانام له فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد يرتيب كان كنت لك عن جنجل وهذا ننكودين وعطوه خلق آدم ومعرفة الشيشن وشجاعة نوح وخلة إبراهيم ولسان إسماعيل وفتاحة صالح وصبر أيوب وتعاطي يونس وجهاد يوشع وسلم دانيال ووقار إلياس وعصمة يحيى تنتمي ماغنيان كسوب مامو شيخ حضرامي بما تخوتك ونماكل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين حبيب رب العالمين سمامودك اعلم أن الله تعالى قد خص نبينا محمد بأشياء لم يعطيها لنبي قبله أسيل الخدين أزد العادبين أنق المنقبين بارق الجبين سبل الذراعين شبل الكف قامته بين القامتين إذا قام مع الناس أمه بالقياس وإذا مشى كأنه مظلل بين الغواني سمام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موت بالإنسان درجة سكر يا لك وتشوف مؤمنة سمام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موت بالإنسان كلام كل أرناك بمن يعرف سمام سيدنا محمد موت بالوحدانك يلا يوم السلام وبعد مسبحه مثل المسبح سمام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موت بالجنة دار شكنا سمام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجدني الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا votre Cheikh Saad Bou il a eu des miracles énormes qui depuis longtemps ont rendu à bout d'efforts pour les quantifier les langues des poètes les plus éloquents. problème boobu la ñu am léegi foog ñaar dem ñu xool ñeneen ñi solution
dama bëgg ñu toog. papa li nga wax loolu neex na ma. nañ jëm a tas si biir للبدر نور عظيم يستنار به لكن إذا لم يكن للشمس إظهار لقد كل لدى عين له نظرت للبدر نور عظيم يستنار به كالديون أنا نسوق سيدنا محمد ترى خلنا نمكن للبدر نور عظيم يستنار به لكن إذا لم يكن للشمس إظهار للقصد طول لدى عين للقصد طول لدى عين لا نظرت لكنه من خليج البحر من خليج البحر أقطار الطل الماء ولا كالوبل منسجما ولا تجاري لنا بالماء يمتر ذاك ملاذ الذي تبه الدنيا وقرا فليتي قوله جارو مدولي باي سيدي سالو نينا للبدر نور يا رجال عظيم يستنار به ونيونا ليرلو لكن واي إذا لم يكن للشمس أثار وجدت بجني رك ويرو للخصم طول يتحولنا دك لدى عينه نظر الترك وخل بقص لكن من قليل البحر أقطار boo ñëwee ci teen takkati di nga xam ni teen géej ko ëpp ndox kay atallu maa'un wala kalwabi munsajiman wala tijaari nada bil maari amtaa nee nga lay ndox la de waaye taw woome bokkut ak lay taw woome muy Seydina Muhammad ñu ne ko kan moo yéneen si yow xaar yi waaye sëñ Saliou ni zaaka mala sunnati bayu Serigne Fallo Modou Moussa Abdoulaye Tek Salim شوف الإمام سما وديك ما كان محمد ولكن رسول الله ولكن نور الله ولكن مصباح الله ولكن سلام الله ولكن سلام الله ولكن خير خلق الله شوف سما وديك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك وضعت غير هاشمي ودينه من لم يودع غيره فمودع الشيخ تراد لنا طلعت نجوم السعد عند طلوعه وبه نجوم السعد قدما تطلع محمد وعظمى شفاعته لنا وبجاهه منا الشفاعة في العنام فنشفع اللي يوم القيام ونيب دكي كان كنت نك نجديد سمام سيدنا محمد موي دك عندك دال اللي يوم القيام ونيب دكي كان كنت نك نجد بوغر سمام سيدنا محمد موي دك ريش اللي يوم القيام ku dekk da ngay jaaxle sama Seydina Muhammad mooy dekk kanam gi belli ay waay ëllëg yawmal xiyaam ku dekk da ngay tiit sama Seydina Muhammad mooy dekk ànd ak ay may bu dekkee day ànd ak Ababacar ak Omar Ousmane Ali ànd ak junni malayka kenn ku ci nekk yaay dàq jamaa ñooy ko escorté seen maam Seydina Muhammad bu demee ba buntu àjjana day fëgg Ridwaan ni ko egsi nga mun ko naam mun ko tey la yàlla di fay ba nga doyal wala soo fa yu'tika rabbuka fatardaa moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw leer aywa déglu leen moom yàlla damay daal la fa ndaw leer ci kaw leer ba leeru Mustafa ga dukki ci géeju leer yu ñeneen di yàlla yaa janne bi diw yi ci biir bindi bañ na fa yax dolli na jant bi ñambas wedd Seydina Muhammad moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou kenn du moom Cheikh na Cheikh Saad Bou du morom waaw loolu dëgg la lii may wax wër na yàlla sama borom سعد أبي للضعفاء ربيع وكان على المعاند ليس غادي سكال بدم
bokkaale yàlla borom ndax sema bi sëriñ buy naxe mi kenn di ko mos a dégg saadu abi li duafa rabiu wa kaana ala almuanidi sama si sabul morom fakam bi cheikhi saara raaxu xilla wa xifa allahu bi ajabil hujjaati ewa lii may wax wóor na yàlla sama borom wax yéen a baax moom cheikh na cheikh Saad wa fadluka ya imaamu ala albaraya ka fadli alhadirati ala aldahabi sataalu mbedd bokkaale yàlla borom ndax sema du sëriñ buy naxe libabika la azal mudima qar'an ila kashfi alhijabi li kulli baabi nangul ma yow sama borom ooy libabika la azal mudima qar'an ila kashfi alhijabi li kulli baabi def ma dëgg-dëgg taalibeem libabika la azal mudima qar'an illa kashfi alhijabi li kulli baabi wax ci moom ba dem ci moom ndax yow ma xiyaam ñu ngi ولي معارب شتى إذا من تقاصر دونها غلب الرقاب sama borom ab taalibe may daaneel kaddu du bokkaale yàlla borom ak seen du sëriñ muy nar xam nga lu tax du morom xista bii laay waxtaan xista bii laay wax joxe kaddu ya sida Cheikh Hadrami Cheikh Seyd Bani xam nga lu tax sama Cheikh na Cheikh Saad Bou du morom lu tax du morom merci merci glorifier Allah donc soir et matin. À lui toute louange dans le ciel et de la terre, dans l'après-midi au milieu de la journée. Du mort, il fait sortir le vivant. Et du vivant, il fait sortir le mort. Et il redonne la vie à la terre après sa mort. Et c'est ainsi que l'on vous sera sortir par résurrection. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والارض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الارض بعد موتها وكذلك تخرجون من اياته ان خلقكم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كله قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله مثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. kooku nag mooy jàppaatuli mooy ki nga xam ne carte falu ko te carte du ko folli mooy ki nga xam ni waahidun bilaa misaal laysa kamithlihi shay'un mooy yàlla xoolal da ngay dund ba ci yàgg mu rey la nga dee bu la reyee nga dee nga di tekk ñu takk la fépp saañ fépp gas kan mu toll ni xasab dugal la bu la ci dugalee yabal la ñaari malaayika déglu leen bu la yabalee ñaari malaayika ñu audité la buñ la audité 3 jours yóbbu rapport yàlla bu ñu yóbbuloo rapport yàlla yàlla xool rapport bi ñu dellu si waat audité la 7 jours mooy ñaari juróom-ñetti fan yóbbu rapport yàlla bu ñu yóbbulee rapport yàlla yàlla xool ko ñu dellu si waat nekk ak yow 40 jours sa yaram jeex bu sa yaram jeexee sa yàqu number kii des
ñu bàyyi la nga nekk sa jëf man maa tax xamat xiyaamatu képp ku des sa yow ak xiyam taxaw Cheikh na Cheikh Saad bu ni kon kayfa yakunu al-kibru wa naqsu al-zahr wal ajzu wal faqru kilahuma ishtahar ñu ne ko lu tax Saadu ëddi mu ni man sha'una min nutfatin wa min hadar summa nusiru ba'da jifatin tujar moom Cheikh na Cheikh Saad bu ni lu tax génn yi pourquoi génn yi te saa boo xëyee di wàññeeku ñu ne ko Cheikh na Cheikh Saad bu mais ni muy wàññeekoo mu ne am nga milliard yaa ngi dépensé yaa ngi wàññeeku am nga doole pesé nga 120 kilos yaa ngi sëñ yaa ngi wàññeeku kay fa yakunu al-kibru wa naqsu al-zahr summa xalaqna al-nutfata alaqatan fa xalaqna al-alaqata mudghatan fa xalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin ñu ne ko Cheikh na Cheikh Saad bu kookan la mu ne il procure subsistance aux pécheurs, à l'adorateur, aussi bien aux riches, gloire à lui qu'aux pauvres. moom yàlla yuhiitu bil ayni wa laysa yudraku bil ayni yuhiitu bil ayni wa laysa yudraku bil ayni. alhamdulillahi alladi xad farad. yaa ma doon arrêté di ma wax force yi dugal taxaw taxaw ñu bàq yàlla. arrêté ko ba. alhamdulillahi alladi xad farad. di nga Gamou Khadir nag nii la war a mel. on doit écouter parce que nous n'avons pas un culture d'écoute. alhamdulillahi alladi xad farad. dama ne Gamou Khadir nii la war a mel. on doit écouter parce que nous n'avons pas une culture d'écoute. alhamdulillahi alladi xad farad. Gamou Khadir chaque jour dañoo war di noppi ñu leen di wax yàlla ak yonent bi Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad farad. mais Cheikh na Cheikh Mouhamed Babou yow mi ko initié yàlla na yàlla fay. alhamdulillahi alladi xad farad. da ngaa baax da ngaa yiw da ngaa dal da ngaa mandu da ngaa bëgg yàlla. alhamdulillahi alladi xad farad. man je chante les louanges de personne. alhamdulillahi alladi xad farad. man du ma tagg kenn lu ma wax yàlla tax ak yonent bi. alhamdulillahi alladi xad farad. da ngaa baax da ngaa yiw da ngaa dal da ngaa bëgg yàlla. alhamdulillahi alladi xad farad. mais nag doonoo ko da nga koo doon ci say maam seen maam ñëpp baax. alhamdulillahi alladi xad farad. maam ji muy waxtaane buuru Limzaat Saalihiin Baay Cheikh Talib Bouya. alhamdulillahi alladi xad farad. baax Cheikh Seybaani ci Cheikh na Cheikh Saad Bou la yem. alhamdulillahi alladi xad farad. lam tabqa minni sha'ratun illa wa tadkuru llaha ta'ala bi ismin min asma'in khassan biha wa shahidtu tasbiha sa'ir al-akwan falam azal atazayadu fi dhalika al-maydan min dhalika az-zaman ila al-an fa'amma bi ni'mati rabbika fahaddith. alhamdulillahi alladi xad farad. billahi sama kenn sa jug Cheikh Dethialaw moo xam yàlla moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad farad. billahi sëñ Cheikh Dethialaw moo xam yàlla moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad billahi sëñ Cheikh Dethialaw moo xam yàlla moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad farad. billahi sëñ Cheikh Dethialaw moo xam yàlla moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad farad. yàlla tudd naa Cheikh Dethialaw ñeenti yoon awma ci neen fenn. alhamdulillahi alladi xad farad. je suis un produit de Cheikh Irim Ndoumane Cheikh na Cheikh Saad Bou ni ko Qutbu Rabbani saahibu saqaay. alhamdulillahi alladi xad farad. waaye ki ma gën a bëgg ko mu jeex sama xol muy Cheikh na Cheikh Saad Bou. alhamdulillahi alladi xad farad. mu defar ku nekk dalaa yuppil amaamaam kon Cheikh na Cheikh Saad Bou nga. alhamdulillahi alladi xad farad. yàlla maa naa la fi sibaahu wala maa addu ashran matalahu min sinnihi. alhamdulillahi alladi xad farad. alhamdu huwa almajd wasanaau lillahi wa huwa almustahiqu wala yastahiqu bi haqiqati illa hu. alhamdulillahi alladi xad farad. Cheikh na Cheikh Saad Bou ne alhamdu sant naa lillahi ñeel yàlla alladi ki nga xam ne qad infarad moo ber boppam. bi annahu laysa lahu kufuwan ahad. maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na kenn melul ne yàlla. walam yalid walam yakun lahu. maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na yàlla juruñu ko. law shariku fi llahi minhu jara. maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na yàlla bokkut ak kenn société. yu'ti bil ayni wa laysa yudraku. maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na da koy xool ci bët waaye doo ko gis. bil ayni wa tafsiru anhu asyaku. maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na li ngay xool te doo ko gis teg lul. huwa karim. moo baax moom yàlla. huwa karim. moo baax moom yàlla. wala baax. moo karim wa rahim. huwa karim wa rahim. wa rahim. moo bëri yërmande. wala baax. moo fi sax. wa karim. moo ñu jege. wala tiim. moo bëri ñeewante. huwa sama. nasalu subhanahu min fadlihi. maa ngi koy woo tudd naa ngëneelam ak sellam. salaatuhu ala imaami rusli. yàlla julli ci sangu-sangu yi kan la.
محمد شفيعنا في المحشر mooy Mouhamed mi nga xam ni ëllëg yawmal xiyaam moo ñu ramu وآله وصحبه والأسرين moo ramu sëtam yi moo ramu saxaaba yi ba ci ñàll yi والبعدين لا يزل بالله ginnaaw yàlla maa ngi jiital man Cheikh na Cheikh Saad Bou من شر ما جنيت في الملا ngir ëllëg yawmal xiyaam mu bal ma moom yàlla أرجو أن يرمنا في الآخرة ay yàlla yàlla gën a gënam ca mujjantal ga حتى أكون هائزا ومفاخرا mën a nekk ci dara nga mën a ku ma yaakaar سب الإيمان يا خارب الفرج yàlla nga dëggalal sama ngëm yow yàlla يا من أهاد علمه بالتسرج yow nga xam ne sa ngelañ biy dox guddi yaa xam ni muy doxee وباليقين ثابت te الإيمان dëgg-dëgg yàlla nga dëggalal sama ngëm بحق ذاتك وبالقرآن sa alquran ji ni mu doonee dëgg sa jëmm doonee dëgg sama ngëm ci yow yàlla doonee noonu dëgg ولا تغير ربنا لجوستي bul soppi bul changé sama yaram man Cheikh na Cheikh Saad إن فارقني الرؤيا والنيوة bu sama ruux duggee ci sama yaram bul soppi sama yaram إذا الحبيب يا لطيف خد في bu ma deewee man Cheikh na Cheikh Saad Bou ba ñu suul ma فعافني يا ربنا من الفتاة yow yàlla nga ma muccal ci mu góor bu bàmmeel والخبر لا يدوم يا نافع bàmmeel kat day nag nit ak ku mu mën a doon إلى بيود ما يرى راديو waaye bu may nag na doon nga jug yërmande loolu la lay ñaan أوصف جوابا بسرور ربنا maam Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na ku dee yàlla dina la yabal ñaari malaayika لدى سؤال ملكين وامنا fii laay daanele maam Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na jàngale baat yi ku dee yàlla dina la yabal ñaari malaayika dañ lay laaj ma rabbu ko ma nëbbi ko man xiblatu ko man dalilu ko ku sa borom ku sa yonent lan mooy sa tegtal foo doon jublu ñetti laaj la waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na ñeenti yi dafa bëri tontu leen benn tontu mais yaa Seyda lii moo garaaw Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na ñeenti yi dafa bëri xoolal déglu leen ay borom xam-xam a toog man nag yàlla dafa dogal quand je parle y a tonneau parce que je dis des vérités divines li may wax xaw ma fu mu jógee Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na ñeenti laaj la la yàlla laaj waaye ñeenti boo ko tontooy benn yoon fay ñeenti xam nga mooy ban laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah فهو الجواب لا يرى شراه كقول لا اله الا الله فهو الجواب لا يرى شراه ما مشي بحد دو مشي صد الشري ما مشي الخليفه دو مشي حضرامي دو مشي الخليفه دو مشي الشيخ صد بالله سلم مشي والجهاد الاكبر بك معزيه يهدي مبردا كبدا على خلاف جهادنا هو الجهاد الأكبر pour l'éradication des mauvais mœurs سلاحنا خيرنا تكرر l'implantation de ce unité qui est Allah جهادنا هو الجهاد الأكبر واحد لا من علة المم يلا سلاحنا خيرنا تكرر وموجود لا من قلة المم يلا كلمتنا ما خلاها حد شقي بالبر معروف وبالإحسان موصوف لكنما فاز بها كل سقي والصلاة والسلام وهي لا إله إلا الله من خلاف قوله قضاء jërëjëf Thierno bismillah رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا تائبا مباركا مباركا
jëmm ji moo ñu fi indi jàngi mësuma tee ñëw ba way waaye teraanga bi mu seq ak ñun moo ñu dàqal man ci أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتوذروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم صدق الله العظيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ku nekk ci yéen ci turam ak santam jiital ci nuyoo bi waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy toog bu ma tuddee ñii rek ñu yóbbaale ñeneen ñi Cheikh Adrame mii toog doomi Cheikh Sadbou ak suñu rakk bu baax bii di Cheikh Mouhamed Fadel bu ñu leen tuddee ñoom ñaar rek ñu yóbbaale ñeneen ñi ñu xamal leen ne loo gis rek dafa am lu ko waral àdduna loo gis dafa am lu ko waral gis ngeen lii li ko waral yëpp mooy jëmm ji di Cheikh Mouhamed Fadel mi toog Chérif ñu ngi lay nuyu bu baax di la wàcce sa wàcc waaye di la ñaanal yàlla wér ak gudd fan suñu borom subhanahu wa taala moo wax wa ammaa maa yanfa'u nnaasa wa yamkusu fil ard képp koo xam ne kii yaa ngi jëriñu julliti yàlla yi yàlla dina la bay nga yàgg ci kaw suuf te yow tànk boobu dall boobu moom was lu maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sol sa mbubbu maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi doxuñu sa maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag ku nekk ci tànt bi na nga wax yal na yàlla guddal fanam te may ko wér lammin bu am barke yàlla rek moo ko xam waaw lammin yu toll nii yëpp du ñàkk boo xam ne bi yàlla dina ko rus moo tax ma ne yéen ñëpp ngeen wax Cheikh Mouhamed Fadel yal na yàlla guddal fanam ak wér bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii nag Cheikh Mouhamed Fadel jomb la ndax lu tax nit yonent bi sax mën a nekk sa maam waaye doo jaral nit yi bay seen yitte bay seen nelaw ñu ñëw toog ci sa wet yonent bi mën nga ko doon ci deret te doo ko doon ci jikko yow nag macha allah dañuy wax rek cat moom yal nañu yàlla musal ci cat rek yal na la ko yàlla musal may la wér ak gudd fan lu ñuy wax lii nag dara taxul ñu wax ko dul yàlla ak seete wala li nga xam ne moom moo am gis nga doomi aadama ku nekk yàlla rek nga yaakaar yàlla moo ñu bind
te moo ñuy wërsëgal moo ñuy rey moo ñuy dundal te yàlla képp koo xam ne kii yaa ngi dund ci kaw suuf yaa ngi dox na nga xam ne bu sa yaakaar tas ci yàlla na nga xam ne sa wërsëg des na bu sa wërsëg jeexee rek nga lu ñuy wax lii yàlla moo tax ñu wax ko gis nga yeneen bi boo gisee mu wax ne nit ki bu defee lu baax nañu ko wax bu defee lu bon ñu wax ko ko mooy ne bu defee lu baax nañu ko wax ndax mu yokk bu defee lu bon ñu wax ko ndax mu wàññi moo tax nag ñu wax lii ci jëmm ji ndax képp kuy shérif tey ak yéen taalibe yëpp ñëpp ko gërëm man nag lu mooy gën a naaw ci moom mooy oyof yàlla may na ko ba mu nekkee surtout yonent yàlla may ko mu oyof yàlla may ko nag li jafe mooy tabe gis ngeen tabe bu doon autoroute dem ci yàlla moo ci gën a gaaw ma wax leen fanaanal su juudal yàlla ki tabe fanaan nelaw ba bët set bu ngeen départ rek mu jiitu la ci yàlla waaw ku fanaana toog di su juudal yàlla ba bët set mu boole ci mu yendu woor yow nga fanaana nelaw ba bët set te ngay faj soxla jaamam yi moom yàlla bu ngeen dawee yéen ñaar rek ku ki tabe ki moo la jiitu ci yàlla moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ne saxiyu qaribu min allah jege na yàlla mooy ku tabe saxi mu ci arab mooy ku tabe qaribu min allah jege na yàlla qaribu min al jannati jege na aljanna baidu min an naar sori na safara mu newul baxiilu ku nay mu ne baidu min allah sori na yàlla baidu min al jannati sori na aljanna qaribu min an naar jege na safara yàlla ñu yàlla musal ci nay moo tax nag man ma toog fii kan ngeen ma gis ma toog ci tant yéen laay wax ne yéenu tàggkat yonent bi ah li may génn dem ci tant fu ma nekk nii baretu waaye nag wallahi jëmmi ji jaral na ma toog fii bu tànk yooyu ma du ma fi jóge maa la ko wax bu ma waxee dañuy toog fii ba 7 heures ci suba ma toog moom ma ko jaral te pourtant mi ngi nii de yàlla seete na ko ngeen nañ tàggatoo fii daaw fii bu ñu tàggatoo boobu leen ngeen gisee ba tey mi ngi nii waaye ñu ne nopp amul ku wér maa ngi fële Liberté 6 extension mi ngi fii Géejawaay waaye nag lu xew fii rek mi ngi fanaan si ci man lu fi yendu rek fanaan si na ci man waaye nag ñu ngi jokkoo téléphone nag gis ngeen lu gën a yées ci doomi aadama mooy iñaan maa la ko wax gis nga yonent gis nga ñu ne setu yonent la kii setu yonent la rëy mi ngi ci moom bàyyi leen ko fe day fen maa la ko wax setu yonent bu rëy dañu ko jéem yonent bi waaye bokku ci moom setu yonent bu nay du dëgg bokku ci man maa leen ko wax te ma ragaluma dara li may wax setu yonent bi am na noo bindoo boo mu doy waar déedéet bokkuloo ci waaye nag bu la yàlla mayee nga nekk sëtam nga yor ko nga niroo ak moom ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla tàggu ko ci baayam na Abdallahi tàggu ko ci yaayam Aminatu lan la ko tàggee wa innaka la ala xuluqin azim jikko bu rafet moo tax nag gis ngeen yàlla ñu yàlla musal ci iñaan xam ngeen damay faral di wax ku bëgg a nopp lu fu ma toog ma wax leen ko na nangu li yàlla def Cheikh Mouhamad Fadel mii li ko yàlla may bu ma toogee man Cheikh Bani fu ne di wax pour mu fay yéen a wax suñu kër du ko tere feeñ waaye am na fu yàlla tontu ñooñu tontu bu gën a garaaw mu ne leen alladina yutfi'una nuura allahi bi afwahihim wa yaba allahu an yutimma nuurihi walaw kariha al-kafirun li waxu yàlla la alquran mu ne ñooñu nga xamee dañuy jéem a fay suma leer man yàlla xam nga yàlla dafa xam lan mooy doomi aadama lu gën a bon ci moom mooy làmmiñam
bu ngeen gisee yàlla jël ko dugal ko ci biir mu jël fanweeri soldat ak ñeent ñu garder ko 16 ci kaw 16 ci suuf dafa garaaw lambi 16 soldats ñoo nekk ci kaw 16 soldats nekk ci suuf ñu tëj bu ñu ko tëjul woon musiba léegi nag moom lammin bi yàlla nee na bu demee ba nga xam ne mu jéem a fay suma leer man yàlla mu ne wa yaballahu ma lank man yàlla illee ay yitub me loolu yi lu dul motal suma leer moo tax xam ngeen kan moo sonn ci àdduna ki eñaan wallahi dina sonn ci àdduna te du dee mukk àndul ak cancer de cœur léegi nag yàlla may ko xanaa ñun kay bu fekkee yàlla may ne kenn ci suñuy rakk wala kenn ci suñuy jarba mais dañu war a toog fële di wir di ñaan yàlla yàlla ko yàlla yokk waaye ñu jéem ko yàq ñu jéem ko fay ñun ñooy fay moom yàlla di ko taal mu gën a def moo tax nag gis ngeen ku gën a sonn ci àdduna mooy ku bon xol est-ce que xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muccul keneen du mucc sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddoo Makka mi ngi yaroo Makka waaye bu mu génn àdduna lu mu doon wax maa ngi génn fi nga xam ne moo ma gënal ci li ma am ci àdduna li ma gën a bugg ci ëllëg mu karam mi ngi jooy moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di wax kàddu yi ndax métit gaa yi dañoo ñëw fexe bi mujj dañoo ñëw ñoom ñëpp ñu ne tey moom dañu koy faat rek ñu noppalu ci moom sallallahu alayhi wa sallam tey ci guddi la ñu koy rey dañu koy bett néegam mi ngi tëdd ñu rey ko ñu noppalu ci moom kii sonal lañu léegi nag lu ñu xalaat lu nekk yàlla xam na ko yàlla yónni ci moom si biir mu xamal ko ne gaa yi def nañu préparation ba pare mu yónnee doomi baayam xam nga ñun dañuy wax rek c'est yonent mais ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du suñu maam kese suñu papa la encore de leen xam loolu yonent bi wallahi jaara merci jërëjëf gis ngeen dinaa leen firal fu mu nekk suñu papa ak fu mu nekk suñu maam sallallahu alayhi wa sallam moom du Abdallahi moo ko jur Abi Talib ak Abdallahi ñoo bokk ndey ak baay Abi Talib moo jur Jaafar Tayyar jur Aqil jur Seydina Ali ñii génn ci Jaafar Tayyar ak Aqil ak Seydina Ali lu muy nekk ci ñoom du papa fu mu nekkee maam ci Hassan Ousseynou Zeynabu doomi baayam Abdallahi mooy taawu Jaafar Tayyar moo sëy ak moom ñu am seen benn doom bu góor ñu taawloo ko mu ne ko mu gestu ko Zeynabu gestu ko mu ne ko kii de dañu koy tuddee suma papa Jaafar Tayyar Abdallahi gestu ko mu ne ko wala ñu tuddee ko suma papa man Seydina Ali mooy Ali Saxiir ñii génn ci Jaafar Tayyar foofu la nekkee si nit bi foofu la nekkee seen papa nekk seen maam ñu génn ci Hassan ak Ousseynou mi ngi nekkee seen papa tamit ci Seydina Ali mu nekk seen maam ci Fatimatu Zahra Hassan ak Ousseynou moo tax nag bu mu demee ba nga xam ne xamal nañu ko loolu mu yónnee doomi baayam est-ce que xam ngeen Ali Seydina Ali papa la ci Fatimatu Zahra waaw Abi Talib moo ko jur Abdallahi moo jur yonent bi Abdallahi ak Abi Talib ñoo bokk ndey ak baay moo tax nag bu mu demee ba woo Seydina Ali yéen ngeen baxal ma nag wax ji mi ngi gudd bu mu demee ba nga xam ne mu ñëw Seydina Ali mu tëdd mu woo ko mu ne ko kaay tëdd suma place man maa ngi dem
mu woo Aboubacry Siddiq ñu woo doomu Aboubacry Siddiq ku tudd kii tudd Omar ñu ne Omar ñun ñu ngi gàddaay ci fajar bi la ñuy dem na nga jël gàtt yi xar yi na nga jël nga tàkkalee ñu topp ci ñu jaar ci ko suñu tànk gaa yi bañ a ci suñu tànk yi pour ñu xam ñun fan la ñuy jaar ñu ne Seydina Ali tëddal suma palaas Seydina Ali tëdd palaasam yéeféer yi ñëw bu ñuy egg si ñoom moom ak Aboubacry Siddiq xoolal de egg si nañu ci ñoom kenn ku ñu sax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jóg na tibb suuf mu ñëw ku nekk ci ñoom jël na suuf teg ci kaw sa bopp sotti ci kaw sa bopp te di sunu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jàng keroog bu muy génn inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-aqari fa hum muqmahuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun sadaqallahu al-azim aaya bii la yonent bi jàng yéefar yi gisuñu ko ñu toog mu dem ba mu continuer di dem moom ak Aboubacry Siddiq ñu dugg nag ñu fekk Seydina Ali mi ngi tëdd ñu yëkkati malaan bi ñu xool mu fekk du moom Seydina Ali te Seydina Ali moom mënaluñ ko dara gesta bi foofu la ñuy dem ba ci rakaar bi ba ci pax mi ñu dem dama lay xamal ne rek Seydina Mohamed fu mu jaar ñun kenn ci ñu du fa jaar waaye doomi Adama moo bindoo noonu gis nga leer est-ce que xam ngeen fu ko yàlla def rek mu bari noonu waaw leer mooy leeram moom yàlla ku mu ci coppati lu toll nii mu def ko ci yow am nga problème da nga bari ay noonu waaye gis nga noonu bu mënaloon nit dara kon musiba am fu ma toog ma wax leen ko ne ñuy sant yàlla Cheikh Mouhamed Fall moo demee ba nga xam ne yàlla amul conseil yàlla amul assemblée nationale innama amruhu idaa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun nekk rek mu ne moo tax nag gis nga lii déy naa la ko léegi nee naa la am nga problème gis nga fii ma ne la tante bi da nga ko gën a yokk yaa ngi ko yokk chaque année mais da nga gën a yokkaat nag waaw wax naa ko léegi mi ngi nii déy naa ko nee naa ko Cheikh Mouhamed Ba mu ne ma ne ko tante bi da nga ko gën a yokk nañu ko xam ngeen tante bi moo ëpp bu daaw déwén tamit dina ëpp beneen tamit dina ëpp loolu rek mbiru yàlla mel tànk kanam rek te am na ku ma la doon ki ma toog man ak moom birki démb ñu doon wax sa wax kooku nee ma mooy damay wax turam sax sa xarit bi mooy xale ki yore affaire Jaguar yi Abu Fall ñëw na ci man birki démb bu ñuy wax sa wax ñu lay jóg waaw dañu ko jóg man ak moom abu mu ne ma Ahmed Vade suma xarit na nangam nag ma ne ko waaye am na lu des loo xamul ci moom mu ne ma lan la ma ne ko dafa sellal te yàlla moo ko sellal bu ñëwee ci yow laaj Abu Fall birki démb rek démb moo ci def ma ne ko gis nga nit ku sellalul du mun a am yenn cër yi ci yàlla munul nekk ndax yàlla kenn munu ko nax bu ñu nax suñu bopp nit ñooy nax suñu bopp mais yàlla kenn munu ko nax te ku ne ku ko nekkal yéen a ko wax de yàlla naxul kenn de gis nga li nga am ni Cheikh Mouhamed Fadel billahi wa kitaabihi dinaa leen waatal ne juddu may ko dinaa la waatal ne dégg nga ñu lay tudd mayewu ko xam nga lu koy maye mooy sa diggante ak yàlla sa xol bi sell sa diggante ak sa borom bu sa xol sellee sa diggante ak sa borom waaye li yàlla ñu yàlla musal nag ñu toog ñi léegi ñuy toog di wax jataay bi lu mu rëy rëy du nag du ñàkk ku génn wax leneen de waaw doomi Adama mu mel noonu Chérif Aïdara damay dëggal li nga wax jërëjëf
dama am ak sama soxna problème. jërëjëf mu ne dafa am ak soxnaam problème mu ne mu dem def planning mu nee na mu jàpp waaye ñu déglu dafa am lu muy seede nee na mu am lu mu jàppanteeg moom nee na mu jàppanteeg soxnaam. maa ko jëlee njaaram kër baayam ak kër ndeyam indi ko suma. La ilaha بقاؤك يا الله فأينما تولوا فالسماوات الله فأينما تولوا فالسماوات الله ويقولوا من نبض في نسرك لا ينبرم كامي يلا مكنو كومنا دون yàlla nee na pour yàlla man day gis yàlla jalaal wa zakamaan foo mën a jublu yëgal ne yàlla nee na yaa ngi jàkkaarloo man ndax fa ayna ma tuwallu fa samaawaatu laa ilaaha illallah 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 way na ñëpp def li ñu màggal yàlla borom jaam ni yàlla Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina way na ñëpp def ñu magal Seydina Muhammad seen maamay Muhammadun tur yango nabi mooy Ahmadun mooy Kaamidun mooy Mahmudun mooy Aqidun ñaari téeméeri tur la ak benn mooy Aqidun mooy Naakin mooy Kaasirun seen maamay Aqidun mooy yaa ayyuhal muzammilu mu ngi ci biir Alquran mooy yaa ayyuhal mudassiru mu ngi ci biir Alquran mooy Taaha mu ngi ci biir Alquran mooy Yaasin seen mag jaamu na yàlla ba yàlla jox ko gratu Abdallahi nabi moom mooy Habibulaay nabi moom mooy Safiyulaay nabi moom mooy Karimulaay nabi mooy Xaatimul Anbiyaay nabi mooy Xaatimul Rusuli mooy Muqyi mooy Munjin mooy Muzakkirun mooy Nasirun mooy Mansurun mooy Nabiyu Rahmati mooy Nabiyu Tawbati mooy Harisun alaykum mooy Ma'lumun mooy Zahirun mooy Zahidun mooy Masudun mooy Basirun mooy Mubassirun mooy Nazirun mooy Munzirun mooy Nurun mooy Sirajun mooy Misbaqun mooy Hudan mooy Muhyun mooy Munirun mooy Ta'i mooy Mat'un mooy Mujib
Rangona
yàlla guddal fan yi wéral jëy barki Cheikh na Cheikh Sadou ana Cheikh Mouhamad Fadal Cheikh Mouhamad Fadal filati wasalaya kufani ahmada min al asiya
salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima am tu jërëjëf yàlla na yàlla def jàmm jërëjëf Cheikh Mouhamed Fall